dañata ko ñaami so wona mo yendi dañata dole ndare aduna koy futi foyde gore jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni ndare aduna futi fuyni alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki ami internet yi nga xamanteni ñoy top Pape Niang mo xam ci TikTok bi la mo xam ci YouTube bi la mo xam ci WhatsApp bi fépp fo xamanteni yéen ñu fay top rek ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar koor gi social yërmande kese la ak bonne volonté yi ñeppay ndogu tay nak ñu sori lool ñëw fi ci bërëb bu sell bi di Touba waye ñëw ci àll bi dëkk bi nga xamanteni mom lañuy wax Tundooji boo ñëwee ba Tundooji da ngay dawaat ay kilomètres ci àll bi ñu ñëw fii fekk fii soxna soo xamante ni wax dëgg yàlla bi ma ko gisee rek sama yaram dafa daw sama àdduna tukki rawatina borom këram bi nga xamante ni 89 la jóge Mauritanie ñëw dugg Sénégal boobaak léegi ñeenti accident subir na ko wax dëgg yàlla fii nga xamante ni fii la ñu dëkk nag jafe-jafe yi ñuy dund man sax mënuma leen ko nettali néeg bi nga xamante ni matul sax 2 mètres carrés si la dëkk moom ak soxnaam ak ñetti tut tànkam kër gi amul wanag amuñu fu ñuy sangoo amuñu fu ñuy suturloo te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te dañoo yor ay xol liggéeyam saret bii lay takk lépp lu mu xam ni bu ko defee dina indil njabootam lu ñu dundee dina ko def waaye nag mi ngi dund situation boo xamante ni doy na waar soxnaam di jàmbaar lool waaye yàlla teg ko nattu ku amul loo lekk amoo loo fajoo suñ borom teg ko nattu loxo bi am fracture damm ñu tabax ko te moo daan jàppale borom këram ci njaboot gi waaye fi mu toll nii mënatul dem fenn may woo képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan lillahi wa rasulihi képp koo xamante ni yàlla suturaal na la ba boo bëggee tuur ndox waaxu dugg ci sa wanag tuur ndox boo bëggee def aajo doomu aadama waaxu dugg ci sa wanag def aajo doomu aadama kaay leen ñu ànd suturaal famille bii te jëmmi yàlla rek tax képp ku ci jàpp yàlla na sunu borom defar say mbir àdduna ak àllaaxira ñu nekk ci situation boo xamante ni fu ko way nattu weesu na ko nañu ànd dugg ci biir déglu góor gi déglu soxnaam may woo bonne volonté yëpp waa groupe def te yàlla rek tax Michigan di woo waa Cincinnati Ohio di woo sama mag soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina di woo képp kuy defkatu lu baax képp kuy jaamukatu yàlla képp kuy sàkkatu ngërmande yàlla man Pape Niang social maa ngi lay woo kaay leen ñu suturaal famille bii te jëmmi yàlla rek tax kaay leen ñu suturaal famille bii terrain bi nga xamante ni terrain bi nga xamante ni fukki junni lañ leen ko jaayee ba noppi ni leen buñ leen ko jaayee da ngeen di sanc dëkk te bu ngeen ko sancul dañ koy nangu jox ko keneen lii lañ fi defagum loo xamante ni moom ci la dëkk ak njabootam may ñaan ci yàlla borom jaam ñi tey tàllal loxo bonne volonté yi ngir ñu suturaal famille bii ba yàlla dimbali leen soppi seen dund toilette mooy li njëkk war nañ ko mën a am war nañu mën a am wax dëgg yàlla benn clôture néeg bii sax bu ci bonne volonté yi jàppee ñu daal di koy daaneel yëkkati ko def ko néeg bu baax te yàlla rek tax maa ngi leen ciy woo man nag wax dëgg yàlla fii moom li ma fi gis Baye Ass doy na waar ñu ànd ci cadrage bi ki nga xam ne mooy Baye Ass Sène ñu gën ko xam ci Alaaji Modou Sène wax dëgg yàlla Baye Aliou manqué nañu tey ñu daal di àgg ci biir kono won jaloɓe
bari na ñoo xamante ni dañuy génn ci mbedd mi di yalwaan ñu leen di ñàkkal fayda wala sax duñ leen sarax wala sax ñu am baatu ginnaaw boo xamante ni dañ leen koy wax waaye fekk na ni cëy bu ñu xamoon moom li muy dund képp ku mu tàllal loxo dina ko sarax tey wax dëgg yàlla lan ngay wax borom xol yu baax yi lan ngay wax borom kër yi nga xamante ni am nañ tey ba mën a dimbali jaamub yàlla buñ tane lan ngay wax ñi nga xamante ni suñu borom raxas na seen xol bañ nekk ay nitu àjjana lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ami internet bu an taxaw ñu wéri di TV di la seetaan lan mooy kàddu yi nga leen di wax ngir ñu gën la mën a jàppale te yàlla rek tax. xanaa fi mu ne maanaam nu jàppale ma rek loo xam ne bi jullit bu ne xool nga ko ci sa bopp ne tey bu doon taw sa waa kër di tooy sa waa kër amuñu yére yuñ sol. ndeysaan Baye Ass bu ñu demee ba sunu wayjur wi xalaat li nga xamante ni moom la ko wayjuram defaloon tey mu tiim ak njabootam mënu leen koo defaral wax dëgg yàlla kenn ku mu doonoon ci ñun di nga am xol bu naqari wax dëgg yàlla tey lan nga bëggal sa njaboot lan nga bëggal sa njaboot. man kay sama njaboot buñ dundee ba am néeg yu baax yun mën a tëdd heure buñ màggee leneen li ci des yàlla moo ko amee loolu rek moom laay ñaan. metti na tey nga dëkk yow ak sa njaboot gi benn néeg boo xamante ni amul sécurité amul lal amul armoire amul dara waru leen ndax lii sax wóor na. fii mu ne maanaam lii wóorut ndax fii mu ne bu ma dee tëdd nii sax damay puus saret bi ba ci buntu néeg bi ma teg ko fi ndax bëgg naa lu ma am rek ma suturloo ko maak sama njaboot ma lekk ba tëlu maa jënd seng bu ma def buntu bi wala dara bu ma demee ba guddi damay jël sama saret puus ko ba ci buntu bi ma ubbee ko waaw. mu metti lool Baye Ass ñu daal di déglu soxna si képp koo xamante ni defkatu lu baax nga képp koo xamante ni jaamukatu yàlla nga képp koo xamante ni sàkkukatu ngërmande yàlla nga maa ngi sàkku ci yow nga ñëw taxawu famille bi dimbali leen ci lu mu gën a gaaw dëkk bi de li muy yaatu gis naa fi ñu nekk sax am nañ lu ñu suturloo waaye moom day amul lenn lu mu suturloo amul wanag amul dara benn néeg boo xamante ni yow ci nga dëkk ak sa njaboot gépp keneen ku mu doonoon ku dul moom dina yëg ni metti na ba fa metti di yem wax dëgg yàlla ku sañoon boo juree doom lépp luy gate sa doom di nga ko def waaye bonne volonté yaa ngi nii defkatu lu baax yaa ngi nii jaamukatu yàlla yaa ngi nii sàkkukatu ngërmande yàlla yaa ngi nii gëm naa ni dinañ la accompagner gëm naa ni dinañ la taxaw. yaa booy ñu ngi lay ziar. yal na yàlla nangu ziar. ginnaaw déglu nañ kàddu yi sunu wayjur bu góor bi ndax mën nañoo xam yow ñaata at nga am. man maa ngi am 111. 71 nga judd. waaw. dëgg yàlla mu nekk loo xamante ni yéen a ngi koy dund ndax mën nga ñu dellu si waatal ci lan moo la dal ba mu yóbbu la ci niveau nga daan yalwaan ba tey yàlla suñu borom teg lan nattu bi. man maa ngi juddoo Kaolack à Bétoir sam papa nekk muqaddamu kër Alaaji Malick ca Kaolack ma ñëw bëgg ngërëmu Serigne Touba ñëw di toroxlu pour ngir Serigne Touba ndax ma am doom yu baax jëmm ji ma ñëw fekk ko fi sëy si fi aw ma fi mbokk aw ma fi kenn nekk nag taalibi Serigne Touba bu doyloo Serigne Touba ma ñëw fekk ko fii moo ko fekkee fii ànd ak moom ñëw wut si kër bi ma duñ am luñ lekk ma ne ko Birane pikir moo ma dal ma nekk handicapé mënumaa dox sama papa bala muy gaañu lu ne ñàkk na ko sama tànk bi waaye yàlla def lii mënumaa dox ci la ma sama waajur yi waxee ne ma dangay sëy Touba soo demee comme que Birane mi yàllaa ko jàpp yàlla jàpp leen man ngeen ànd yàlla def ma seex ñeenti yoon awat na ma benn yoon ab seex muy juróomi yoon seex naa ko seex yëpp a ngi fi mais bi ci nekk sa benn dafa seexale ko ñetti seex yi moo fi des ma ànd ak moom ci moom buñ xëyee duñu lekk ma dem marché yalwaani su ma yalwaani su ma ñëwee ñu bokk lekk su ma xëyee delluwaat yalwaani marché Ocass jumaa ja sax dama fa daan dem ba marché dama fa daan dem di yalwaan ku ma gis xam ne na man yalwaan rek laa saxoo di lekk du ma def lu bon danaa jaamu yàlla toppatoo sama sëriñ bii yàlla bool na moom njaboot gi te lu baax boo koy def ak kilifa lu baax rek nga ci fekk waaye ñuy tàllal loxo doomu aadama yi ñu xettali ñu te yàlla tax defal ñu duus ak bu ñu amee néeg mu gënal ñu parce que benn néeg ñun ñëpp a ci bokk tëdd loolu rafetlu wu ma ko. tey loolu lan la def en tant que yaay tey nga bokk ak sa njaboot gi néeg te néeg bii amul sécurité nan ngeen koy dundee bu nawet bi ñëwee. bu nawet bi ñëwee seng bi dafa naaw seng bi mu naawee fële la dali moom mii
dafa dal fële la dali dafa daanu xale yi jàpp seng bi di yuuxu mën a leen bu leen yuuxu tudd leen yàlla booba ñun xamuñ fi kenn amul ku ñu xettale ndax man dama fi sëy si sama famille dëkkun fi xaw ma fi kenn fii Serigne Touba moom fi woo waaye sama du ndey du baay du rakk du mag man kii moomu fi indi. lan la lay def en tant que yaay heure lekk jot sa njaboot gépp toog yaakaar la amul ñu lu ñu lekk lan la lay def. xam nga benn bis dama leen a yeet dañ na ma yaay ana reer bi ma teg cin li bañ nelaw ma door a teggi cin li buñ kii yére ma ne leen léegi mu ñëw toog leen rek te booba leer na ma ne amul luñ lekk lu situation boobu laay dund ay temps duñ yor luñ lekk ba tey jii yorum luñ lekk. tey jii ngeen nekk ci koor gi nga ne amu leen lu ngeen lekk. amul luñ lekk. tey bu heure ndogu jotee sa borom kër fan lay jëlee lum ndogu. bu amee 100 francs jox ma ni ma doyloo 100 francs yi dem jënd luñ xale luñ lekk sombi ko jox leen ñu naan. tey lan mooy li nga xamante ni moom ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni yaa ngi jàkkaarloo ak ñoom sànq sa borom kër wax na ba tuur ay xéewal bi muy jooy lan nga yëg en tant que soxnaam. man bi muy jooy damaa jooy ndax kii fu mu jooyee ma jooyee fa du ma dem moom laay toog xaar ko bu doon na fii la ñu toog taw lépp dañu fi fekk bi danaa toog ànd ak moom. ndax nit day jaamu yàlla ndax sama baay ba muy dem daf na ma jaamu yàlla àndal ak sa sëriñ bi lam ma dénk loolu laay def ndax nit day am kilifa moo tax fii lu mu tàng damay toog ak moom ci néeg bi du ma dem Kaolack di fa toog kon may ñaan doomu aadama yi ku ñu mën a dimbala te yàlla tax dimbala ñu ngir jëmmi sëriñ Touba mënoon naa dund ba dee duma xam Touba parce que Kaolack laa jógee sëy si fi ñii ñëpp am nañ fi mbokk mais na man maa fi amul mbokk waaye kii mooy sama mbokk ak sëriñ Touba. ngay ànd ak moom ci ñàkk di ànd ak moom ci tumuranke di ànd ak moom ci jafe-jafe di ànd ak moom mu nekk handicapé nga nekk handicapé seen doom yi juddu di dox lan la def en tant que yaay. yërmaane rek ak jaaxle rek ma xam ne lépp yàlla la lépp nañ ko delloo yàlla lépp nañ ko delloo yàlla xam ne lépp yàlla la may ñaan rek paam nag fa nga bëgg a egg yal na nga fa egg fa ngeen bëgg a egg seen lii ngeen sumb yal na leen yàlla eggali. bu dee doomu muqaddam laa nekk mu nekk taalibe maam Alaaji Malick ma ñëw sama dëkk maam bii di jolof mu taalibe Cheikh taalibe sëñ Touba yal nañu yàlla fay defal ñu ngërëmu sëriñ Touba te yéen li ngeen sumb yal na ngeen ci egg mais ñaane sama sëriñ bi yàlla jàppale ko bu baax suñ jafe-jafe yal na dañ ci darajay Seexul Xadim fu ne maa ngi la fay woo di la sonal lii rek laa bëggoon nga gis ko nga xam suñu situation métti na lool nit bi lu muy tàng ci laay toog fi ànd ak moom toog. kon nii mënoo dox. mënumaa dox mënuma dara. Allahu akbar. moo may sang. boole ko loxo bi. dafa dem mënuma ci dara mënuma ko si. tey wax dëgg yàlla Baye Assène wax dëgg yàlla jaaxle naa nag man Pape Ndiaye jaaxle naa te li ma jaaxal nag du lenn lu dul li ma fekk lii sax ku ma ko nettali woon mën naa cee am njott bu ñaaw waaye dama dox ba ñëw gisal ko sama bopp mu nekk lu metti yaakaar naa Sénégal ak fii ñu toll wax dëgg yàlla 21e siècle wax dëgg yàlla dundin wi waroon na fee jeex waroon na fee jóge maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu may seetaan képp kuy nit ku baax képp kuy jaamukatu yàlla képp kuy defkatu lu baax maa ngi sàkku ci yow nga taxawu famille bii te yàlla rek tax bu dee ay yére baax na bu dee lal baax na bu dee armoire baax na bu dee lépp luy dund ni doomu aadama baax na waaye li ma gën a bëgg tey ngeen jàppale ko ci te jëmmi yàlla tax mooy néeg bu mu suturloo mook njabootam wanag bu mu suturloo mook njabootam xam nga ni metti na dëkk benn néeg yow ak sa njaboot yépp sa soxna nekk handicapé ba noppi loxoom damm moo daan dem di yalwaani di indi góor gi di takk sareetam di uti waaye tey bu liggéeyee ba ngoon jot am 2 téeméer tey bu ak njabootam feebaree fan la leen di faje mu nekk loo xamante ni ku leen gis xam ni wéruñu ku leen gis xam ni sonn nañ ku leen gis xam ni xiif nañ ku leen gis xam ni ñii ñoo yayoo ndimbal moo tax ñu ngi woo ñëpp képp kuy jaamukatu yàlla képp kuy defkatu lu baax képp ku am xol bu làpp képp koo xamante ni borom kër nga képp koo xamante ni wayjur nga te yëg sa wëju te yëg ni yow am nga ak njaboot maa ngi lay ñaan nga teg loxo njaboot gii te yàlla rekk tax ñëw biñ fi ñëw tey nag yàlla na soppi mbooleem ñëw buñ fi war a ñëw te yàlla rekk tax ginnaaw dañoo ànd ak wax dëgg yàlla koor gi social nekk yërmande kese
ànd ci ak bonne volonté yi ànd ceeg waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ànd ceeg wax dëgg yàlla waa an taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio ànd ceeg ñoom Serigne Moustapha Kebe ñoom soxna Thioye Fall ñoom soxna Ami Bokum ànd ceeg sama mag Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Grand Mbaye Diagne footballeur international waaye ànd ceeg waa Kay Deko soxna Ramadien nekk nit ku am yërmande xam naa ni bu déggee sama kàddu gii dana bokk ci ñi nga xamante ni ñooy njëkk a jaayante ak yàlla ndax yàgg na koo def kon nag ñu ngi koy woo ci njaboot gi tëraayu suuf bi ñu muccal leen ci te jëmm yàlla rek tax waaye lu jiitu loolu ku am suuf wala nga am ciment wala nga am béton man Pape Niang invité naa la à ce que ñu tabaxal leen néeg te yàlla rek tax ndimbal ak yërmande ci loolu lañ leen di xaar ngir ñu soppi seen dundin te jëmm yàlla rek tax mu nekk lu metti nekk lu doy waar nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ku sañoon boo amee ak njaboot kenn du leen yërëm ku sañoon boo amee ak njaboot kenn du leen dimbali ku sañoon boo amoon njaboot kenn du la yow yaay dimbali waate waaye tey bu fekkente ni suñ borom moo yor ay nattoom di ko teg ci jaamam bu ko neex wax dëgg yàlla dañuy delloowaat lépp ci yàlla ginnaaw nag dégg nañ ay kàddoom woor na moom góor gi amuñu ndogu ñu ànd ak waa koor gi social indil ko ndogu tey ak suba ginnaaw suba balaa ginnaawaati suba bonne volonté yi réagir ngir ñu mën ko taxawu te yàlla rek tax. ginnaaw bi nga xamante ni ànd nañoo koor gi social di yërmande kese ànd ci ak bonne volonté yi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi wax dëgg yàlla defoon nañ ko daaw jéeg fekke daaw yàlla may nañu ñu fekkee daaw ñu ànd ci ak ñoom ren it ñu ànd ci ak ñoom waaye ci beneen domaine bu gën a am solo ñu ngi woon ndimbal ak yërmande kaay leen ñu jàppale famille bi soo leen xoolee sunu baay ngeen xam ni yëre bu mu sol sax amu ko yëre yim sol mi ngi dagg ci kawam di yàqu mu ànd ak ngoram kenn du ko gis mu jël alalu jàmbur kenn du ko gis mu def dara lu neexul yàlla ndax ak lu mu metti metti njabootam da ko wër te wax dëgg yàlla mën nañ leen a xase lu nekk ba mu des seen baay moo fi jël alalu jàmbur. ci li ma leen di woo daal mooy ñu jàppale famille bi te jëmmi yàlla rek a tax xeebuñu dërëm yéemuñu dara te yàlla rek a tax na ci ñëpp jàpp képp kuy borom kër képp kuy borom njaboot man Pape Niang maa ngi lay woo nga ñëw ñu jàppale njaboot gi te yàlla rek a tax ku amul li gën nag da ngay jël li la yàlla jox waaye ñu ngi xaar ci ndimbal ak yërmande def te yàlla rek a tax mooy jëriñ jaam àdduna ak àllaaxira ba dara du ci doon réccute jëlal sa alal ji nga am kay teg ko ci loxo Pape Niang ma defal la ko fi yàlla gërëm sa alal barkeel suñ borom defal la ci ay tawféex ki ngëneel man de jàpp naa ni famille bii képp ku leen taxaw képp ku leen jàppale ba ñu am wanag bu ñu suturloo képp ku leen jàppale ba ñu am néeg boo xamante ni dinañ ci mën a suturlu ndax kat ku sañoon doo bokk mukk ak sa njaboot benn néeg bu ngeen di fanaan ginnaaw koor gi social yëkkati xéewal gi ñaari saaku parfumé 25 kilos ñaari butéelu diwliñ 5 litres yëkkati ñaari grosse suukar yëkkati ñaari potu beurre ak ñaari potu chocolat teg ci juróom benn junni ngir tey dañoo bëgg ñu ndogugul neex te ñu ngi ñaan yàlla ñoo ngi dem
bonne volonté yaa ngi ñëw ngeen ñu appuyer famille bi jàppale leen soutenir leen sauver leen te yàlla rek tax soxna si mënta dox dafay direeku ba noppi loxoom damm fan la mën a tee jëm gis ngeen néeg bi yéen a ko gisal seen bopp kenn mënee su leen koo nettali bàyyi nag xéewal gii 2 junni 4 junni juróom benn junni santal yàlla gërëmal yàlla baat biñ bëgg a dégg mooy alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jëf-jëf ci màgg ji xanaa yàlla ki nga xam ne bii moo am pay yàlla na leen yàlla fay barkeel sunu njaboot wéeral sunu cër defal na tu ay taalibe yu yàlla gërëm te nangu ko ndax de man lu ma dogo woon jaaxaloon na ma lool waaye fi mu ne ba ma sante yàlla ak yonent ba sant naa julliti yàlla yi bu baax a baax sant sama ñaari waajur waaw sant it Pape Niang yow mi nga xam ne bi yaa dox lii ndax ban la dalee woo da nga ne waaw musoonoo jaani musoonoo risiti jërëjëf yàlla ki nga xam ne moo tax ngeen di def nag yàlla na leen yàlla fay ak yonent ba ak gémmi sëñ Tuubaa alhamdulilahi rabbil alamin sant kala may mooy dolleeku fàtte kala fal mooy folleeku lii lépp bu rafetee bonne volonté yi la lii lépp bu rafetee bonne volonté yi la bonne volonté yi du ñu ay millionnaire wala ay milliardaire mooy ñiy yëkkati seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm téeméer junni fukki junni ba ñaar fukki junni di ko teg ci sama loxo ma di ko dajale boobu doon ab lim di leen ko defal fii yàlla gërëm ñooñee ñooy bonne volonté yi woo nañ képp koo xamante ni jaamukatu yàlla nga te yàlla rek tax soxna si lan ngay ñaanal ñi jëf-jëf ju tedd ji Pape Niang man ba ma sante yàlla sant sama ñaari waajur maa ngi sant Serigne Touba di la sant yow mi ñu boole bonne volonté yi jàppale ñu te yàlla tax Pape Niang man mënuma laa fay yàlla laa lay bàyyi ak Serigne Touba loo gisul rek del xool leneen day ñëw man mënuma wax sax waaye yàlla laa lay bàyyee. mbaa xiif dina fi xaw a gëj. torop sax Pape Niang ba ñu la gisee rek la suñ lépp dañ. papa mbaa xiif dina fi gëj. bu soobee yàlla koy xiif jóg na fi ndax maanaam ban joxee sa numéro na bu ngeen ko woo bu soobee yàlla duutu leen xiif booba la suñ xel daloon ba fii mu ne boo gisee sama xol dem ba lokki damay xool teraanga ji nga xam ne bii moom la ma jëmmi volontaire yi defal nga xam ne man maa ko waroon a man defal ko sama bopp mënatuma ko jëmmi volontaire yi di ma ko defal foofee fa laa xoole sama xol lokki ma jooy loolu la. waaye nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan yàlla yokk seeni xéewal barkeel suñu njaboot wéral cër yi ak bépp jullit. allahuma amin amin yaa rabbi tey jii bu nu fi teewul woon ndogu mën na fee bañ a am waaye ndem yàlla dogal nañu teew fii suñ borom a namoon ni kër gii tey dinañu ndogu lii nag bariwul dara ñoo ngi dem li ñu leen yéene ëpp na lii li ñu bëgg mooy jokkoog bonne volonté yi képp ku ñu xam ngay nit ku baax dinañ la woo ci bépp vidéo bu ñuy amal ak ay live ak ay cagnotte yoo xamante ni daañu fexe daal la ñu defal sunu mbokki silmaxa yi fële ca Tiwaawoon ñaan nañu yàlla mi nga xamante ni moo ñu jox la ñu ko tabaxee yàlla moomu ba tey mi ngi fi ca loxo yam ko tegoon ñi ngi fi kenn jógu fi ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla terale ñu ko njaboot gii ñu utal leen nekkin fu ñu nekk te jëmmi yàlla rek tax utal leen fu ñu suturloo ak seeni njaboot teg fi dund boo xamante ni waxuma dootuñu xiif waaye dootuñu gaaw a xiif képp ku taxawu sa moroomum jaam te yàlla rek tax lépp loo bëgg suñu borom taxawu ci Pape Niang di leen sant di leen gërëm ànd ak assistance bi di leen ñaanal yàlla nañu yàlla teg ci yoonu jàmm ñu utaliwaat fële ca diwaanu ba tey biir Touba dem seeti ki nga xamante ni moom moo di Codou Mbaye